asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen di leen ziar di leen jaajëfal bu baax a baax comme d'habitude rek bu fekkee yaa ngi doogi toog suñu seen ñu ngi lay invité nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax ngay mën di recevoir suñu yeneen i vidéo tey nag dañuy ñëw andiwaatal beneen astuce di la présenté beneen application muy Macro Draw muy application bu neex a neex application bu xamante ne si ne da nga si mën a programme yu bëree bëri mu la koy defal si sa biir téléphone yoo xamante ne si ne da nga ko doon automatiser lu bëri bëri maanaam di ko defaat si sa téléphone application bi daf lay may nga programmer yu bëree bëri nga programmer ko lu xamante ne si ne heure boobu jotee application bi moom loolu moo la koy defal automatiquement en plus wala tamit nga def lu xamante ne si ne da nga ne pour exemple nga ne ko heure bu sama téléphone nekkee silencieux rek automatiquement changer ma fond d'écran bi loolu c'est facile application bi di Macro Draw dina la ko mën a may si lu facile quoi application boobu lay ñëw présenté leen ko wax ni ngay def ba am ko ak bëri na astuce xam naa ne du vidéo bi donc lañ si yem ak yéen pour defal leen si ay astuce daan leen si defal astuce yu bëree bëri incha allah si Macro Draw bi di application bi léegi day dem Play Store plus tard léegi suñ cliquer suñu Play Store ni dañuy ñëw ni si barre de recherche bi boo déggee si barre de recherche bi boo xoolee moo nekk nii bindal leen ko nii si kaw moom lan leen bindal noonu si tamit si kaw écran bi muy Macro Draw en plus daan leen ko defal les applications suñ suufu description bi boo demee boo seetaan suñu vidéo boo demee suuf description bi daan la ko leen foofu les applications pour nga mën ko jaare foofu am ko léegi dañ siy cliquer Macro Draw noonu la application bi tudd application bi moo nekk nii lay ibbi ko te menu bu simple la ñaxa utiliser ay texte la ak ay icône di nga mën a comprendre di nga mën a programme loo si bëgg programme rek léegi ñu fa plus tardé télécharge nañ ko pare dañuy ñëw ñu def ouvrir suñ defee offrir application bi ibbi ko na nii ibbi na menu bi yëpp application bëri na astuce lii lépp ay astuce la daan si ñëw ak yéen di leen si indil ay astuce incha allah si application bi muy Macro Draw léegi pour ñu démontrer si benn exemple rek wala leen léegi da ngay ñëw fii nga ajouter macro application bi macro la ajouter une macro par exemple ñuy déclasser fii nii maanaam nga xamante ne si ne moom lañ bëgg heure bu ko suñ téléphone ñu déclenché si benn léegi di cliquer fii si plus bi su cliquer si plus bi nga ñëw fii nga avancé ba ñëw fii yëpp ay macro la nga yaa si choisir bu la neex rek bu ñëwee foofu en plus ñu cliquer waat fii événement de appareil léegi benn kii la ñuy déclenché léegi dañuy lancé fii mode silencieux léegi par exemple dañuy déclenché bi maanaam heure bu suñu téléphone nekkee silencieux rek application bi changé na suñu fond d'écran loolu ñoo ko si programme yi léegi da ngay ñëw fii mode silencieux active léegi ñu def activé mode silencieux active boobu déclenché nañ ko moo nekk nii si kaw léegi action dañuy ñëw fii si deuxième bi mooy action bi xamante ne si ne boo ko defee dangaa bëgg mu changer la fond d'écran bi comme que def nañ ko bu suñ téléphone nag silencieux rek nga changer na ko léegi def na silencieux ba pare léegi dañ ñëw def fi xamante ne si ne mooy fond d'écran bi nga ñëw fii paramètre de appareil boo cliquer foofu fan lay ñëw da ngay ñëw fii définir le fond d'écran nga cliquer si ba si cliquer image bi nga sélectionné noonu nga def ok en plus écran d'accueil maanaam nga ok tamit continuer nii par exemple dina la indi si sa photo yi nii léegi dañuy jël image boobu lañu jër pour définir ko comme fond d'écran léegi mi nii fii dañ koy wutal tur par exemple ñu def rek Omzo TV officiel technologie voilà léegi la ñuy def dañuy enregistrer sa bouton retour bi rek ngay bës pour enregistrer ko boo meloon na liy génn rek dina la indi nga enregistrer ko
léegi ñu génn léegi boo xoolee suñ fond d'écran bi bala ñu ko changé ñëwal leen gis nga fond d'écran bi moo si nekk yaa ngi gis airport bu weex bi moo si nekk carte boobu moo si nekk léegi bala ñu ko def silencieux da leen di wax fond d'écran bi nekk suñu téléphone moo nekk nii léegi yow boo ko programmé heure bu sa téléphone nekk silencieux rek automatiquement téléphone bi application bi daf koy def day changé automatisé changé ko fond d'écran bi léegi ñu def silencieux ñu walla léegi fii la ñuy def silencieux léegi ñu def ko silencieux patienté gis nga automatiquement bu sa téléphone nekkee silencieux daf koy changé mu définir ko mu def ko fond d'écran bi léegi ñu dindi silencieux bi gis nga boo dindee silencieux bi mu indiwaat fond d'écran bi en plus nga activé waat silencieux bi gis nga automatiquement daf lay indiwaatal fond d'écran bi mën nga see programme yeneen ak yeneen yu bëri heure boo bëggee ni boo appel ak yëpp automatiquement application bi daf lay signalé nga woo ko ak yeneen astuce yi xamante ni si ne mi ngi si biir application bi xam naa ne incha allah daan si dikkaate yeneen i vidéo incha allah dina wax nag bi c'est la première fois yaa ngi doog a toog seen vidéo wala tamit yaa ngi fi abonné woon nga partagé te ngeen di bës cloche de notification bi ndax ngeen di man di recevoir suñu yeneen i vidéo yi ñu si déglu seen bi di leen di daje à la prochaine waaw incha allah.